alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram Allah ya Allah ya Allah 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 ya Allah ya Allah waaw ñu ngi sant yàlla beneen yoon nette bi yëpp muy lii ndax ki yàlla yónni ci ñun mooy Seydina Muhammad wax na ne képp ko waxtaan ci yéen ba benn nit baaxee ci sa loxo sa pay amatul xayma maanaam mu ngay misaale diggante asamaan ak suuf xaju foofu kon loolu mooy tegtale kon sa pay yaatu na ndax ci biir xam-xamu yàlla bi subhaanahu wa taala aalam bii ñu nekk benn aalam bu ndaw rek la ci aalamu yàlla yi loolu xam nañ ko bu baax loolu dinañ koy jàngal ndax njëkk aalam la wax zaatu aliye bi nga xam ne tëjee amagut waxuma la zaatu aliye waaye xàqatu ma war sax kon aalam bii dafa am lu ciy jàngale mooy aalam la boo xam ne aalam bu feeñ la te bàyyi dafa wax ne fa yaa ajaban min baatinin wa huwa zaahiru kon zaahir ba dañ cay jàngale mbir yi waaye tegtaluwul ne loolu lay wax jaruma ci lay sax jaruma ci lay aalam bii ñu nekk maanaam benn aalam mu ndaw la ci aalamu yàlla yi dañuy tukki am fuñ jógee am fuñ jaar am fuñ wàcc am fuñ jëm am fuñ jëmaat loolu mooy li am ndax nit mooy aalamul akbar aalami mooy aalamu ashqar loolu bébé yi ngeen koy lay jëmalayal du ñun xam nañu ne aalam bi aalam bu asqar la petit bu gën a tuuti sax nit mooy aalamu akbar nit dëgg mooy lan yàlla xamuñu luy nit yow boo xamee masaar rek nga ne lii muy nit ndeysaan léeg-léeg nit dana dem waxuma ruugi sax nag yaram bi des dana yaram nit kaa ngi nii te yow lii nga tudd yow nit nit yaatu na gannaaw yàlla xamuñu luy nit d'abord soxna si toog
li ko tax a ñëw fii tey mooy dellu si encore ci këram te mooy lislaam islaam kër la goo xam ne ki ko yàlla moomele mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yonent bi wax na ci islaam ci nit te fitre bi ko yàlla bind yàlla it wax na ci fitre bi mbindee nit moo tax nit lu foor la yàlla ba mu ngay wax yonent yàlla Muhammad la jël dalil fa aqim wajhaka lid-diin hanifa fitratallahi llati fatara an-naasa alayha laa tabdiila li xalqillah zaalika diinul qayyim kon fitra bi yàlla bind doomu aadama mooy lislaam te mooy jëm Yàlla subhaanahu wa taala Yonent sallallahu alayhi wa sallam firi ko ci hadis ne képp ku juddu mawlud la yulad ala fitra képp ku yàlla bind sa fitra bi yàlla bind mooy lislaam lislaam it lu naqadee xam la téere yi bind nañ islaam nii ma joxe benn hadis rek exemple la joxe hadisu Seydina Omar ibn Xattaab bi Jibril dikkal na ko ci melakaanu nit dikkal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk mu toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom Jibril nekk xale bu rafet kawar gu ñuul kub sol yére yu weex tab amul ñeexitu lu tukki sonul maanaam taaru lool ñëw sukk ci kanam ku tedd ki te moom rek moo tedd nag comme teraanga ci ma koy amee loolu la bàyyi wax loolu la yàlla wax loolu moo am sukk ci kanamam teg ñaari umum yi teg ñaari loxoom yi ne ko maa maana islam dafa ñu ko axbir nii na nga solo luy islam benn la rek mooy maana islam laaj bi nag dana am ñu mu gëlëmal mu ne ko islam mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah iqaami salat itaw zakat sawm ramadan hajjul bayt mu ne ko sadaxta léegi nag fii am na sénantal baax ku laaj benn laaj ñu tontu rek nga ne dëgg la kon xamal nga li ngay laaj bu doon lii muy islam rek day lu dem ndax pare na ñu bari nag lii la jàpp ne muy islam mu ne ko luy iman Jibril moo ko laaj yonent bi luy iman iman nag borom xam nga ne juróom-benni critère la an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa yawmil aaxir nag boo fa demee foofu nag yawmil aaxir am na xeer yi am na sarri kon moo nekkoon ne foofu am na ñaari mbir yu fa ne xayri mooy waa àjjana sarri mooy waa safar te foofu dañ ko def benn def ko juróom benn ba tey baax na mu ne ko sadaxta mu ne ko maa mën a ihsaan lan mooy ihsaan mu ne ko ama ihsaan an ta'budallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka waaw yàlla boo ko gis moom mu lay gis kon gis ko nagam
ndeysaan maa ngi laafoo waxu Cheikh Ibrahima ma neex bàyyi na si mu ne yàlla subhanahu wa taala jëmmam dafa rafet melokaanam rafet turam rafet jëfam rafet jeexitalam rafet mu ne waaw ku rafet na lu nekk lu mu bëgg koo gis rek te kenn gis ku aarifin bi laay walaay dëgg walaay dëgg la ci gàttal daal lii mooy ihsaan la ko wax kon ñetti sool am na islam iman ihsaan ihsaan léegi ba mu dem ba ci ihsaan nag dafa ne ko ana lan moo ñuy xamal mandargam bis penc bi li ñu koy xamal yéen ñu tontu ko ne ko ki lay laaj bi ngeen boo xam ki mu koy laaj mu ne ko damay mandarga yi bis penc anta lu mu rabata mu ne bu ñëwee ba jaam bi jur sangam jaam bu jur sangam mandarga yaa ngoo jaam bu jur sangam nag gaa yi ngay tafsir naan mu ngi mel ni yow nga nekk góor yow góor gi nga takk jigéen boo xam ne jaam la su ngeen ci amee doom yi day nekk sang kon ndaw sa mooy jaam ba doom yi sang la tuuti na ci lu tolloo yàgg na fi loolu yàgg na fi trop du loolu néewul firi nag waaye du loolu biñ ko mayeeti maye ni ñu maye ndax ñi ñu maye amuñ ngor waaye daal li ma ci bëgg a wax rek mooy la leen xamal ne lee rek du islam yàlla moo koy wax wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falan huwa mina kon bu doon lii mooy islam ku sakku iman ma ihsan li nga noonu kon li nit ñi war a wax mooy lan wa diinuhu ilaahu asal mooy pepp du ko bëgg a ji moo koy misaal isa boobu moo doon islam léegi nag bu dundi gi génnee loolu mooy charia islamia gataar gi génne mooy tariqa misaal la góob bi génne mooy aqiqa pepp ca kaw na mooy islam dëgg-dëgg moo tax ko sàkko leen muy islam da ngay part kon fee muy islam kon charia tariqa ak aqiqa yëpp boo ko toppee moo leen ak ngay doon am islam te loolu mooy fitra yi nit ñëpp seen fitra loolu bàyyi day misaal charia yaay day misaal tariqa xam bu misaal haqiqa doom nag mooy islam moo tax fitra islam yi di ko def laa tabdila li xalqillah c'est-à-dire que diinu xëy wala gën ak assurance bi seen sax la yàlla teg mu gën garaaw wala gën ak assurance la yàlla teg kon soxna su tedd si ñëw nañ ci xadara bi ngir dellu si encore ci kër fitra moo ne islam waaye su nekkee yu xëb yi daane mooy tax aw yu nasaraan aw bi nas loolu moo ko tëggoon moo ko gaarloon muy nekk leen lu ko diinoo lu islam loolu dafa nag ci parents yi ñoo ko jógal bi mu xoolee islam nag ak bànneexam yi li mu nekk xale mu nekk borom xel di xalaat xam ne islam mii mooy dëgg mu dëppaat desoot ci këram kon soxna si bisimilah sa kër mooy islam ak sa fitra mooy islam ñëw nga sa kër nag sa kër na ba fi ñëwee da ngay yaatu da ngay feerte sa kër
ñu ngi lay ndokkeel ci loolu baax di si gërëm baax di wax ne encore ñun tey ñooy say mbokk mbokk yi nga amoon dem yëpp dee nañu tey mbokk yi nga amaat mooy mbokku lislaam te mbokk yi ñooy mbokk yu dund ba foog islam mooy diine bu dund diine bu islam rek dee na te loolu yàlla ko wax islam mu ngi nii nga ñëwaat nag comme na ngaa génnoon boo ñëwee dafa am lu ñuy duggaatee boo génnoon nag dooru ko waaye comme da ngaa duggal si at am na condition bi lay joxaat fàttali la sa démb baal yooyu ñu lay jox nag da ngay tudd comme ñun ni ngay tuddee moo la ciy dugal yundali Isa alayhi salaam waxoon na ne wa mubashiran bi rasulin ya'tii min ba'dihi ismuhu Ahmadu loolu boo ko bëggee taawee day gudd am na nag leeral foofu tamit Ahmad waaye daal yow ñëwaat nga sa kër bismillah marhaban ahlan wa sahlan marhaban suwa marhaban ñu ngi lay ndokkeel ci loolu di la wax tey ne say mbokk ngi benn waay nag mos na tuub ci lislaam bi mu tuwee bay pratique islam door a xam waa islam seen jikko yi mu ne alhamdulilah maa ngi sant yàlla su ma gaawoon a xam luy islam ne nii mooy suñ jikko dum dugg ci islam moo tax boo duggee ci islam yi tamit gis safaan kuy def safaan loolu moom la concerné rek nga ne islam kon déedéet loolu moom la concerné yow nga xam akbar day rombee le groupe nekk safara ñi lay leen ñoom maas lakum fi saxar qaalam lakum min muslim loolu boobu sax doy na min muslim bi doy na beneen bi nee miskin moom dafa ñu nekkam les miskin xaar ko moom ah les miskin boobu benn affaire waaye daal lii daal am na ci loolu kon islam déglul baa di ma lay wax nga wax ko comme ni ma koy waxee ànd ak mbooloo bi yëgal sa baaram bii baaram bii kay li may wax nga di ko répété di ko wax comme ni ma koy waxee ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu baal yow ma la delloo ci islam baal yooyu nga wax noonu moo la delloo ci islam te muy ndax lu baax dugg tey ñu ak yow ñoo ñu oopee égalité li ñu yaakaar nga yaakaar liñ bëgg nga bëgg li def ngay def ñoo bokk li ñu gëm bokk lu ñu yaakaar àllaaxira yow ak tey kenn gënutul wala sax nag yow gën nga ñu bëri fu nekk ndax tey da ngaa judduwaat yaa ngi mel ne kër ba nga juddoo ci seen ndey bàyyi nga si def nekk sa fitam isam tey nëw dale wax tey amatoo da benn bàkkaar bàkkaar boo ma sa am ni mu ci gannaaw tey baa yàlla baax na lépp loo mos def ba nga juddoo ba léegi yàlla baax na ko ngir baat yi nga seen tey léegi nag noo tuddoon Adama moo si tudd Adama dem baax na ñu teel Adama Adama tur islam la
kon ba tey ñu ngi dellaat ci baatu Adama Adama ak Hawa Adama jigéen di tudd Adama góor day tudd Adama loolu cosaan la kon Adama te yow yaa cosaani bàyyi Adama Adama nan jon ba tey jon tamit tur islam la sant islam la kon Adama jonn ba léegi ñu ngi dal ci Adama jonn gi alhamdulilah wa alhamdulilah Adama jonn moom tur islam la ba tey ñu ngi koy delloo rek Adama jonn kon yaakaar naa li ma wax léegi lay répété waat li ñu gëm nga gëm li ñu bëgg nga bëgg li ñu topp ngay topp Isa mi nga gëmoon du yàlla du doomu yàlla Mariam du jabar yàlla yàlla mooy yàlla kese yàlla kenn kottu la du doon ñaar ñaari waa nag digg naa ko foofu Isa yàlla la Mariam yàlla la déedéet du dëkk wala nga ne yàlla la Isa doomu yàlla Mariam mooy jabar yàlla ba tey du dëkk yàlla mooy yàlla Mariam jaamu yàlla la Isa Abdullahi la mooy jaamu yàlla waaye nag mooy ruuxu yàlla gi te mooy baatam yàlla bu sell loolu moom nangu nañ ko kon Isa ruuxu lahi yàlla ko wax waaye nag ruuxu Isa gi biñ nekk ruuxu yàlla ruuxu Allah bi du Allah bi ngeen yaakaar ruuxu Isa gi mu ngi jóge ci ruuxu ñu daal Muhammad kon ruuxu Allah boobu ruuxu Allah bi kon kuy Allah kon loolu leneen lay nekkaat Isa ruuxam di ko tëggee ci ruuxu ñu daal Muhammad Allah nee na wa ayyadnaahu bi ruuhil quds Isa ñu ko dëgëralee ci ruuhul quds ruuhul quds nag gars yi ñu ngi fay Jibril ruuhul quds mooy Seydina Muhammad mooy ruuhu sell kon ñu ngay dakkee baax sa tur bi rafet na sant bi rafet na dugg nga ci sa diine rafet na mooy lislaam yéen yàlla dafa la jàmm yàlla na am kaara nga yàlla yàlla mel taranga yàlla wottu la yàlla aar la léegi nag islam juróomi ponk mooy ci nekk yoo xam ne da ngay pratiquer par jour bu nekk bi wax nga koo pare ñaareel bi mooy julli waxtu julli juróom chaque jour am na 5 prières ñu koy tuddee géeye di ñeent rakka su fekkee amoo ngant subateel ñaar la fajar gi ngay jëlal ñaar subateel ñaar ñaari subateel la mooy fartay tisbaar ñeent rakka la takkusaan ñeent rakka la timis ñeent rakka la lii muy jël yónni daal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir lii nag lépp ngi ci biir fii islam ngi fii iman ngi fii ihsan ngi fii ihsan suñu ngi fii ci ñetti jàpp beneen ñettam bi mooy ban bu yàlla may alal yan yàlla may la ko alal yu bari nga cay génne asaka as tuut di ko jox way ñàkk yi asaka day yokku alal riba day wàññi alal te riba mooy nga joxe 1 million ñu fay 2 millions une semaine day wàññi alal xel na mukk xel li mu nangoon mooy day yokku alal kay joxe 1 million ñu fay ñu joxe alal 2 millions une semaine day wàññi alal asaka nag moom da ngay am fukk génnee benn jox yàlla xaaral léegi bànq na te bii mooy yokk alal bi kon am na parabole yu rek yu fekk loolu aar yi xam nañ ko baax ñoom kon génne asaka fa yàlla may alal na ko def dégg quatrième bi
may saw mu Ramadan mooy or weer koor weer wi 12 mois am na benn weer koor bu ñëwee benn weer bu ñuy wax Ramadan su ñëwee da ngay woorloo ak lislaam yi soo déggee weer wi feeñ na wooral soo déggee feeñ na wari suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi xaalis bi moom gëmuti ba léegi ndax yonent bi daa bëri feeñ na ak feeñu rek ngay dégg kii nag feeñ na kii nag feeñu xam naa kii nag feeñ na fekkee feeñ na kii nag feeñu fekkee na feeñ na na Bakar Boy benn bandi da nga ci dugal dafa ñëw dañoo wari dama léegi wéru feeñ na ma wari comme lay mën a wari benn waaye woo ma ne ma woori ci bisu koor dafa araam dana ko waaw waaye woor bisu koor yi dafa araam bisu koor yi dafa araam waaw boobu ban bi ma sànni mun naa leen sànni waat ma ne woori bisu koor dafa araam dana ko waaw koor bisu koor yi dafa araam kon bii ñu accepté lu baax kenn sama moo ñu wane bi ñu gisee kenn commande rek mu wax ko rek woor leen bu dee war nag ñaar ngay gis parce que dañ njëriñ li mën a jàmm ñaar yoo xam ne bokkuñ fi ñu liggéey gannaaw koor gi nag bi des mooy siyaare ji baytul haram kata ngay siyaare kanam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam donc ngay siyaare ji ca Makk loolu tamit bu yàlla may ay millions yu bëri parce que ay Makka léegi ay millions la yàlla may ay millions yu bëri baa nga mën a siyaare ji baytul haram lii mooy njëriñ islam tey daal maa ngi lay wax am une fois ne kenn gënatul góorgóorlu baax charia ngoo jàppal ci baax julli koor asaka dem màkk lii muy diine ji ak ñaar yi ngi sëri léegi kenn gënatul yaa ngi ànd ñun ci lépp fan nga dëkk une parcelle parce que nga nekk foo dëkk ah Mbaadaan Mbaadaan nga dëkk waaye yaa ngi parcelle unité 1 maa ngi lay boole Abdoulaye Fall moo kaddam Abdoulaye Fall yow mi dëkk fii ci parcelle kële laa lay boole kële soo paree dafa jox sa numéro mu téye ko nga téye bosam moom moo lay conduire ci mbir mu jàngal sa diine ba nga mën ko incha allah rabbi jàngal la man moo ko jàngal ba nga mën lépp dégg nga voilà taxasan temps nag nga ñëw wala neexee ñëw siyaare ñu waxtaan yow rek nga delluwaat yàq dara xaaru jumaa bii tamit nag xamaa doo koo tiyaan waaye tiyaan nga fu ne fii nga déggoo tiyaan nga kaa ne bàyyi ko fii dama garaw tuubi moom waay xam nga ko day wax ne pour tëb dal ci safara di nga dem tëb waaye ba dee dañ kën bàyyi waaw foofu jëmati waaw kon jazakumullah xayran yéen yàlla fayante yéen gaa ñi mu ngi bëgg a guddi mu ngi bëgg a guddi xam naa àjjuma bii ñëw boo ñëwee dana la laajal adaay incha allah rabbi gaa yi xam naa joxe li ma xamoon ni sonn guddi waaye bu ñu amoon tuuti jox ko bu ñu amoon tuuti ñu bàyyi ba àjjuma ñëw incha allah bu ñëwee ngeen dajale li ngeen am ngeen jokk ko adaaya loolu ku tuub ci islam ne koy dafa loolu ndax tuub daal métti dafa ay mbokk yoo xam ne boo tëbee dañ lay baax dañ lay baal dañ lay baax voilà kon su boobaa lii baax na jàppale ci loolu incha allah àjjuma bi ñëw ñu laaj leen xidma ba tey du tey na ko am na ko jox macha allah très bien am boole ko julli voilà waaw nga dimbali ko baax très bien voilà très bien gars yi jërë ngeen jëf fii lan la weccal nga bëgg wecce ko wecce ko waaw Tem
waaw gars yi adara ndimbalante la bu kenn di jégalu ku ci am lay dimbale rek jaam yàlla bii toog mu ne ma daa soxla ndimbal ku ci am loo ko dimbalee jox ko moom mii sakku ndimbal nag tegal nañu benn escalier bu jaar léegi